jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz SN TV ñu ngi fii ci cabinet Nourou Darayni seet si Serigne Cheikhouna Diop borom cabinet Nourou Darayni wala Cheikhouna Diop sax moom Serigne Touba Cheikhouna ginnaaw bi nga xamee ni pomade yi indi woon nga ko mu nekkoon pomade yoo xam ne gars yi ñu ngi doon woote fu ne di ko jënd pomade dafa mel ni Serigne bi dafa jeexoon tey ñu dikkaat fekk la nga yor pomade yi ci sa loxo Cheikhouna nuyu nañu la. noo leen di nuyu bu baax sëñ Matar te di leen ziare di leen wax ne comme ni ngeen ko waxee rek cabine bi moom dafa nekk cabine boo xamante ne si gépp garab goo xamante ne si danañ ko génne pour di ko présenter pour jox ko nit ñi rek faaw ñu saytu ko ba xam efficacité bi ak wér gi fu mu toll bu baax a baax su ko defee nag day mel ne pomade bi defaroon nañ ko lu yàggu dara mu jeex amoon na beneen pomade kàttan bu muy àndal tamit bu ñu defaroon ko tamit moom it dañ koy defar ci lem ji mu jeex ñu di leen wooye ñaari seex yi tey nag ñu defaraat ko ba nga xamante ne si lépp jaaraat na yoon melaat ni meloon ñu indiwaat ko pomade nag li may faral di wax rek ñaare boo ko defaree soo gisee sax duñ bëgg di baril communication bi mooy soo ko defaree en général bi nga koy defaree ak bi ko nit ñi jël mu jeex diggante bu gàtt lay doon ndax dafa am ñoo xamante ne si dañ koo xam ba chaque jour ñoom dañuy dugal seen xaalis sax bàyyee fi pour su amee rek ñu jox leen ndax dafa am ñoo xamante ne si ñoom dañ koy jël ci ñun di ko jaayaat fi ne pomade bi bëri waa na foo koy gis suñ logo la ñuy teppi taf ci seen logo ñoom di ko jaay loolu nag ginnaaw ñun dañuy liggéey ak ñoom duñu leen ko bañal ndax ñun wér gi rek mooñ ci amal solo waaye sëriñ su bari soo xamante ne si ñu ngi koy joxe ci réew mi ak bitim réew fii lañ koy jël see fii ci cabinet Nourou Darayni yàlla dogal nag ñu defaraat ko pomade bi nag di ma koy faral di waxee nii la toll su ko nit ki gisee nag daf koy xeeb da yaakaar ne lii moom waaye li may faral di wax rek garab moom baax gi moo ci am solo waaye bari gi amu ci solo gis nga kii sëñ Matar su nekkee ne nit ki day sëy di gaaw a daanu waaye laa awraam dafa dellu wala am ndoxam dafa formé wul kii nii da koy jël day raxas awraam ba mu set bopp awra bi nag lay diw du diw awra bi yëpp maanaam bopp awra bi rek lay raxas ba mu set mu jël ci tuuti ci sungu si du bari tuuti rek lay jël mu suy ci waa coppati baaraam bi rek mu siw ko ci ni tuuti su ko defee itam da koy bàyyi noonu pendant 2 heures de temps mu raxas ko ba mu set bu ko neexee na jaxasoog soxnaam mu xool bu jaxasoog soxnaam moom amul li mu bëgg soxnaam amul li mu bëgg moom santuñu bu baax a baax soxnaam sant ko bu baax a baax mën naa dellu siwaat ba fii ci cabinet Nourou Darayni ñu delloo ko lépp loo xamante ne si joxe woon na ko damay faral di wax ne ñun gépp garab guñ la jaay yaa ngi dégg ak garab gu mu mën a doon dama naan la pertoo sa xaalis ndax la tax mooy dañ la koy tegal fii ne la ñun ñoo ngi dëkk fii Touba Aliya ci jàkkay Sëñ Murtala ji bu nekkee ne ñëw maanaam amoo li nga bëgg wooteel wala nga dellu siwaat ñu delloowaat la sa xaalis ñun loolu amuñ ci problème ndax li tax loolu mooy mën a ji daa bari te pomade yi dañ koo saytu mu nekk ay pomade yoo xamante ne si wér a wér la am na genn góor goo xamante ne si keroog un jour bi muy ñëw fii daf ma wax ne man sa communication laa dégg daal di ñëw waaye nag man sama doom dem naa fu nekk diw jox naa ko nangam diw jox naa ko nangam jënd naa fi dem naa sax ba jàpp ne maanaam man damaa war a tuta wér ma yëkkati pomade bi daal ne ko ginnaaw demee noonu jëlal ma may la bi mu demee mu isin ko maanaam bi mu dellu si waatee li ma wax mooy fu nekk jënd naa fa garab waaye garab gu mel nii mosuma koo gis maanaam keroog au lieu que muy kii maanaam daf ci jënd yu bari daal ne moom bu delloo dafay am ñoo xamante ne si dañ koy faral di soxla te danañ koy jaay te boobaak tey noonu lañ ciy liggéey incha allahu taala bu ko defee kon noonu rek la garab gi demee képp koo xam ne soxla waar nga ko disponible na Dakar Touba fu ko fu waay bëgg rek dañ la koy mën a livré su nekkee bitim réew nga nekk tamit boo amee CP bu la ko indil loolu du yàgg incha allah. am daal pomade yi moom mooy tuuti te bari njariñ. waaw moom noonu lañ koy faral di waxee daal moo tax ñu naan ko ñaari seex yi. benn bi day yokk awra daf koy dëgëral beneen bi day tax booy sëy doo gaaw a daanu am na itam beneen sungu soo xam ne xam naa taxumaa jóg tey waaye moom pour nit ki nga xam ne man ni moom dafa formé wul la wala ay walax njaanam dafa formé wul kooku danaa ci ñëw beneen yoon incha allahu taala. sëñ bi xam naa kon da ngay ñëw rek ci li nga xam ni suba la dimanche sangat yi nga xam ne da nga koy faral ci ameel ci kër geeg yooyu noonu mën nga jaaree fa su daa tàggatu wala ñi nga xam ñoo la seetaan. waaw baax na suba ci dimanche yi danañ nekk fii ci Touba Aliya jàkkee si Murtala ji danañ fi may ay sangat lu mel ne sangatu rab koo xam ne dafa taxaw lu yàgg mënta am doom koo xam ne rab daf ko yàqal wala koo xamante ne si bam dalee liggéey ba tey mënta am dara ak koo xamante ne si maanaam day def lépp lu mu dugg mu yàq ñooñu ñëpp itam suñ ñëwee danañ leen fi may ay sangat suba itam danañ fi liggéey lu jëm ci wàllum nopp ak wàllum seet danañ fi faj itam hémorroïde ndoxum siti ballonnement ulcère yooyu yëpp itam danañ koy faj fii ci cabine bi incha allahu taala 10 heures la ñuy tàmbali ba 17 heures 60 personnes rek la ñuy jël jërë ngeen jëf. Serigne Cheikhouna Diop la woon borom cabinet Nourou Darayni yaakaar naa sangat yi moom dootuñu ko présenté kenn fii la koy defee Touba Aliya dimanche bi nee naa la nag ku yéex a ñëw
60 personnes rek la ñuy jël boo ñëwee di nga fekk maanaam daanaka liñ naan réccu day fekk jëf wees kon dimanche képp koo xam ne rek bëgg nga ñëw fii ci cabinet Nourou Darayni gis Serigne Cheikhouna Diop mu defal ay càngat yoo xam ne nag gratuit lay doon da koy maye nee naa loolu moom fii rek la am cabinet Nourou Darayni kon mën ngeen ko jot ci numéro téléphone yooyu nga xam ne moo affiché ci barre d'écran bi bu ko defee Serigne Cheikhouna dina leen mën a jàppale ci lépp loo xam ne loolu ngeen bëgg jërë ngeen jëf